toog di seetaan mënatuñ ko ñi nga xam ne dañoo dugg ci liggéey boobu te yelloowuñ ko def ñi nga xam ne dañuy jaay garab te xamuñ ko ñun de dinañ jóg yóbbu leen fa mbaxane doonee benn moom lañ def jamono jii bañ koy def nag ñun dañ ko def de manière boo xam ne lu ñu ko wax bu organisé bu structuré la dañoo xool ñenn juróom ña ca ëpp doole ñu door ak ñoom am na ci ñaar yoo xam ne le 1er juillet bii lañ leen yóbbu ci fa mbaxane doonee benn la ñu war a taxaw ñu juger leen jugement boobu nag na mu doon demee la ñu mënatul nangu parce que nag nguuru Sénégal dafa génne loi bu bees wax ci garab wax ci nga xam ne ñoom ñooy faussaires yooyu lan moo leen ciy xaar suñ ko doxalee noonu te sanctions yi dafa leer nañ ñu bind ko mu leer nañ ñu nag dañuy laaj ñi nga xam ne ñoom ñooy juger ñu appliquer loi bi sur toute sa rigueur laajuñ leen leneen tey ki nga xam ne nuñ koy waxee dafa jël def usurpation de fonction nekk magistrat te yelloo ko nekk policier yoon day dal seen kaw ci dan ladin bu ëpp ayib ñun nag mënuñ comprendre ñi nga xam ne la ñuy def day lor askanu population bi ñuy layameek ñoom seen kanam ñooñu nag je pense que ni fekkee sanction rek am na ñooñu la ñu war a sanctionner de manière exemplaire parce que nag askanu Touba comme ni mu doonee askanu Louga ak askanu Dakar dañ seetlu ni les cas de lu ñuy wax insuffisance rénale dafa jéggi dayoo les maladies chroniques mooy ku nga xam ne dafa am hypertension di naan garabam ci lu mu foog fekk garab bu bon lañ ko jox toog guddi def AVC tëdd ci lalam nga xam ne yàlla indiwu ko lu dul garab bu bon bañ ko jox ka nga xam ne dafa diabétique di naan pëndax boo xam ne dafa foog ni garab bu baax la fekk ka ko jox xaalis rek ka ko ñor mu toog décompensé ba ñu dagg tànkam mu toog fa nga xam ne mënatu fa jóg doxi soxlaam fekk ñan ñoom rek a koy def loolu lañ bëgg mu jeex ci dëkk bi loolu lañ bëgg mu jeex tàkk ci Sénégal loolu nag bañ ko xamee moo tax ñun ñu jël suñu responsabilité ne duñu lem suñuy loxo population bi nga xam ne ñoo bokk pas-pas ñoo bokk ba gëm-gëm dinañ taxaw défendre leen ca na mu waree moo tax ñu dem intenter ay action en justice te incha allahu rabbi lépp lu mu jaar danañ ko def parce que mbir mi nag ay nit ñoo xam ne koom kese moo leen ñor la ñuy jaay ñoru leen la nga xam ne la ñuy jox population bi du faj leen moo leen tax a jóg lañ ciy am rek moo tax loolu nag ci boppam lañ bëgg mu jeex fii ak fépp fi nga xam ne mooy ci Sénégal loolu daal moo nekkoon suñu tànk tey wax leen ni xeex bii wéetuñ ci parce que ordre des pharmaciens du Sénégal ànd na seeg ñun ko constitué na partie civile agence de réglementation agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique ARP ànd na seeg ñun constitué wu partie civile même ministre de la santé oo nañu pour manifester ñu ni dina constitué partie civile pour ànd ak ñun ci xeex bi parce que nag xam nañ ne lii nga xam ne moom lañ bëgg a xeexu dëgg la te xeex boo xam ne incha allah suñuy xaaral mayee ndam ci population bi rek lay dellu di leen di remercier nga xam ne organe de presse ñu uy si di remercier waa Touba di leen di féliciter ci taxawaay bu rafet bi ñu am te taxawaay bi lenn motivé wu ko dulul rek mottali attribué indi seen contribution ci liggéey bii nga xam ne suñu xale bu baax bi mu ngi koy doxal ci dëkk bi ñu ngi leen di sant di leen di gërëm merci beaucoup